Sargal Ndakaaru 4e édition 2 janvier ci théâtre national Daniel Sorano loolu rëy na sargal Adja Kiné Lam seul waaw Sénégal déglu leen Ndakaaru déglu leen ana ki way Juma Jeng Jaxate ana ki way Ndey Faatu Ndooy ana ki way waa kër Adja Biti Loxo ana ki way Mbàkke yi ana ki way Amina Kayre ki way Cheikh Kanté ki way Ami Diawara ki way Adja Ndella Wade ki way Adja Tabaski Thiam ana ki way Alaaji Omar Sy bu EG Boss Adja Kiné Lam li nga def ci réew mi rëy na buñ la sargalee Ndakaarooy jóg Sénégalay jóg ana ki way Ndeela yaayu Anta Babacar Ngom ana ki way maître Nafissatou Diop notaire bu mag bi dama ne su ma fi nekkee di lim du jeex ñu si delloo njukkal kan Ibou Guèye borom Evenprod borom bété ak Ngone Ndour la battante borom seen petit gallé yaayu xale yi suñu ne Wally Balago Seck koy tëgg ne ak kan Mor Thiam mi Ndakaaru bëgg ak kan Adja Sodo bu so Seck ne am naa si wàll dee askan ngewel yëngu ne de kenn du des Dieng Sala Youssou Dieng ana waa Seng mu ne ma ñi ngi si biir ana waa kër Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose mu ne ma ñi ngi ci biir ana waa kër Balla Nar mu ne ma ñi ngi ci biir Mama Ndiaye Penda Jojo Alaaji Mansour Mbay ma caaka foo féete sous le patronage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal monsieur El Malick Ndiaye président Assemblée nationale monsieur Ousmane Sonko premier ministre monsieur Amadou Ba ministre de la culture et de l'artisanat madame Maymouna Dieye ministre de la famille monsieur Abbas Fall maire de la ville de Dakar monsieur Bamba Fall maire bu Médina monsieur Jamil Sané maire bu Parcelles Assainies monsieur Wali Diouf Bodian DG port autonome de Dakar monsieur Fadilou Keita caisse de dépôt et consignation monsieur Toussaint Manga directeur général de la LONASE madame Oumou Diakhaté DG Sorano madame Queen Bees PCA Sorano monsieur Khoureyssi Thiam DG Fez teel leen a wut seen billet Sorano dugg ba 10 000 VIP 20 000 à partir de 20h30 sargal Ndakaaru le 2 janvier ci théâtre national Daniel Sorano réservation au 77 872 50 32 wala 77 893 91 62